22h42 fii ci arène nationale arbitre bi sifflé na 22h42 15 secondes Zoss Ada Fass dimanche 10 octobre 2023 fii ci arène nationale première journée de Jambar Production troisième journée de la saison 2023-2024 Ada Fass Zoss jóge ci défaite moom ak Alioune Seye 2 Ada Fass jóge ci défaite moom ak Zarko lépp fii la woon ci arène nationale l'extérieur face à la jeunesse Zoss Ada Fass 45 secondes Leewtoo 49 secondes Leewtoo ñu ngi jegante Ada Fass a ngi jegante takk na Leewtoo bi Ada Fass takk na Leewtoo bi Ada Fass takk na Leewtoo bi Ada Fass pied droit Zoss pied droit Ada Fass a gën a sigi door na ko Zoss ni nga écarté sa tànk yi baaxul Zoss ni nga écarté baaxul jàppante nañu luy xew jàppante nañu luy xew bëre xale wala expérience attention Ada Fass daan na Zoss